ñu wax ne dafa weexoon tar mel ni soow waaye nit ñi def bàkkaar di ko laal ba mujj ñuul ndax wax yooyu wér na wala wéru te xam li xawaas sax wu léegi la dafay jàng xam li xawaas na ko jooju wax wéru mu ne ko am lu wér bon mu ne Hajaru Aswad ni mel noonu ci ñuulaay bi noonu la mos a mel mu ne ko mos a weex waaw loolu la ko wax moom Hajaru Aswad mos a weex dafa nekk dëgg dafa ñuul waaw ci nag xam mu ne ko waaw mu ne kon loolu tax ñu wax loolu nag mu ne xam la maa yi wax loolu fañ xàmmee wul moo tax mu ne ko fañ xàmmee wul moo tax mu ne ko doj wu ñuul bi yonent bi da wax ne dafa weexoon tar mu mujj ñuul ngir bàkkaati dama adama yi mu ne ko xol la mu ne ko xol bi nit ki dooroon nekk liir xol bi day set wecc weex tar doo am benn tas moom liir bi bu demee nag bay màgg da xamee ko xaaral mu arawa ba mu baxee ko muy commencé def fàtte ndax fa bàyyi bu demee nag ba xam turu nit ñi xam dëkk yeeg xam mbedd yi suuf yëpp su baax xam-xam ba mu xamoon ci xëy boobu day rëcc ci xol bi ba xol bi nag dafa ma am ay tilim ay resa yi ba mu jëf tilim ñu ko mu ne oto bi ñëw oto bi li nga xam ne xaw si wax waaw mu ne ko wax yu bi lii ñu da wax mu ne xamul waaye Hajaru dañoo la ci màkk ndax njëkk dafa ñëw kon sax duñ ko tuddee Hajaru Aswad kon Hajaru Abyad la ko wala waaw ka nga si loolu rek te xam nga loolu seen bi te ku ko wax bu doon la bàyyee jàng xool boo doyewul lay ci la baxee jàng waaw nga xam ne kon bu waab sa mi ko laaj jeexal na mbooleem fànn xam-xam jeexal na rek maanaam xam ne kon jàng xam du affaire bi mu nekkul si kii bi de xam nga boo gisee ñu demee borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi waxul borom xam-xam yi jàng tiir yi ay nu ñuy xooree nu ñuy jullee dañuy génne asaka ay no bayaan aaroolu mantex yooyu waxul loolu li ñu doon ci yonent bi leer yàlla lañ doon leer gi léegi moom la borom xam-xam bi doon te muy nit yàlla yi parce que yonent bi jàngutoon bi boo doon ci moom la ko doon la mooy leer xam-xam yonent bi doon baasin bi mën a soo ko bi noonu baasin bi mën a mënu ko lire waaye xol bi moom la yàlla xamaloon xol bi xam léegi nag xol bu xam boobu nag moo leen ci yàlla doon na ci moom waaye du fànni xam-xam yi déedéet moom moo tax xale bi nga xam ne nekk na wàllu su Muhammad yi mooy ali bi nga xam ne xol bi am na leer a xam yàlla kooku moo doon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy parce que fii nit ki amul loolu mën nga xeeti róowu xam nga róowu la koy xeetale mooy ku am leer moo koy xeetali róowu la koy xeetali mooy leer moo rafet bi lay moo koy xeetali parce que róowu xam amul solo moom ci leer la mooy leer róowu lekk rek naan jëmm ji moo ko soxla waaye róowu ana waaru ilaahi rek leer yàlla mooy dundi ana waaru ilaahi boobu ki ko mën a jox nag mooy ki xam yàlla waaye xam asraaru boobu yi kooku moo ko mën a duy mu fees nag ma daa xam-xam bi bokkuñu seen bokk na ak xeet waaye ñoom ñaar ñu ànd nii nag ñu ànd nii boo dajee nag ko xam ñaari nag yoo xam ko sens